déployé ñaari hélicoptère ak trois missiles sol sol air fo tolu deug ci ni barké yonent bi lu doono setan suma djumul gën di dégg kouram wa kouram xam nga tay dëkkër moy dégganté mo man dégganté wu ma ay kouram dëng nga man moy dégganté yaado lay dégganté échographie bay nek ni ko fum dëkk échographie boko déggé moy photo bi ñëkk ci biiru ndayam biiru aba xalé bi ci biiru ndayam ah kon tiaganté tuba bi egg na ci légui digeen amuñu mëna xam doom yi nan la mel ak nan la togué tuba bi wess non lolu xalé buñ ko xolé ci premier jour échographie mën nañ la wax xalé bi dafa nara tékki wala naru tékki sama mir bi da deugurul motax ba taxna bismillahir rahmanir rahim bo xolé échographe bi ni tubab bi ci lim ma wax neenama xalé bi yow ñak waxuma won lol de ñak daf ne won kura marok la nek ci naare may ñoom ñep dañu xess ba mu seb neena xalé bi boko xolé tok bi mu tok tok na togay bo xamanteni togay mourid salih la akasa ndax bo xolé xalé bi ndey sa sey uy ma mag nekul lu ko japp mu waxul waxal lu nek fi xalé bi dama tok bob bi jenok penku yaangi sen bob bi ni mo franco lay ni mo franco lay ni mu melni am khalima dafa rer mu diko set kero bamu tuddo nar ya dañu soro khalima nax lan docteur bi ñew nima wa tarjal mahala wa hala wa azla bil bil la na pik pik lolu moy lan mu ne xalé bi aha nanu am ci mom yaakar ndax bob bi dafa jël bop bayam wa bayam lan dur de tey togay bi mu tok nanu am yaakar ni kuy am avenir la ci rew ma sha Allah ma sha Allah way na len dina la ko bay gele rew mi ñu ne lu yaq lu ne li sey tiyel sey yef rek deng nga yow bo tiyewé sey yef rek sa lamine ak sa beut boko tiyé sama xel dal na gën nga sey alhamdulillahi rabbil alamin kéro ak bama takké yaado xolama na yaado mako nop nak kéro bama takké yaay ñankou mi ñu né mu ñu yéx am doom ñu na gëdé da yara dal ndeysaan mo muñ kéro ak bañanku juddo am juroom at di def def ko wéré di ndeysaan ñu né gëdé doom ja da dof mom kay bu mu juddo lo tambalé lék laax ci lañu xamni wëru fi la fekk kéro ak bama présenter koura dama né ko ñanku ki day dalal sa xel waye nabula ndeysaan waye nak xana ko nabul do am ak mom do dedet motax sama seut bi li la échographe échographe mom ci bopam lay sangé garabu ciat ndeysaan bala ciat diko top ndax seut da jafé jerejeuf contane na jerejeuf man awma togay ni ni dama yeggal xex ba ndax dama lima deg rappeler rumeur dafa mel yoy dañ wo wo murtani ndax ay yoyu sol xaftan ñofa ñew dama tay fenté kon xalma ndaw dama tay moy jerejeuf ni la ni la jerejeuf demal jerejeuf sey mo neex de ki nga xamanteni jabar ji amna dom ban kay waye ngeen dimi dogo indi échographe nu mu ndiole lo meuna fent waye baxna ma denc ko fi ma na budul zapata mom du bax tay mom budul zapata du bax tay mom budul yow du bax zapa wuyma dimbilima fofu ci mburu mburu mu ndaw rek mi bu ma amul mi soxna am mburu mu fukki dërëm nga dafa ma ci toox ak mayonnaise ma dama ko bëgg seulement rek dafa am programme bu may tegg legi ci faramaare ni fi rek sori wu tax ah da ngay lepp damay lepp wa damay lepp mais tuma ñe dama ne tuma suma ne mo wayane ba pare ñoo fay la ah may lepp le wa wa man yaw yaay lepp le man suma ne ñoo fay la ah lebaluma la wa zapata
yow legui bima waxe lebeluma la ni legui suma la waxon na la xam xam legui lan nga ma dama nga ñibbi legui waxna la xam dama nga ñibbi lebeluma jël dul bi dul mi ngi ci biir yow mom di ne lo wax manetul ni bayaguma nokku gone de aïcha Niankou yow nga ne wa yow li ba jam la Niankou wa na ki namuma nak Niankou mangi ni do rat ci bol bi la wacc rek yek ci seuk wa meur ami nam taala de xol ni lay jabe ku joge marok ni lay jabe wa nam taala ya yo xol digo mo rek ni lay le laalu avion fi la joge laalu avion mo laalu avion wa jam ci man nako wat nam naala man law ci lo nek ne hando momo wo wo ma sax telephone am mel la la we ki ñali pat ñet yo xam nga ak question yaangi seen sa bop ci dekk bi yaangi seen sa bop ci dekk bi am le lo sa bop ci dekk fi wala taf ye pano plus seri ma taf ci dekk bi yepp giso ko yow mo fay xaliss bu bari pour ñu yeglel ma ngenteli tafal ma ay pano publicitaire fepp ci senegal pub day jall kat nak bu tu upp nga re yow ngeenti nga ci tax pana pisser pour la wa lu am ci lolu man sama dara da yeb lolu bax man duma len sambe ñu may taxal loxati dima tay tay koy ci mbedd lolu yow char bo lolu ray de nga arrêté nak jox ko yere yi la ñawal nek ci jaar yo ñetti yere la ñawal to sa bay bi geen bu don tuñu guddi yi bumu ko gis bumu ko tegg fat wuy ma ay kay nak bay li ngay def nak yow tamit nak kay nak arretel nak xawon tan nak kay ye ko en def no way tay nak ye ne ngi tax ay pana pistel lo xais la mu ser ba de nak ñewa dafa ñewi at li ngay may way jox ah waaw dafa nak at de xam nga ni ngeen tay am ndawtal nan telal dencal ma li bu tan ko yéti nalu mo salu de ma dima len nalo na yot da nga ñawlu won ha ti ki lu kula bu ko lu do lek lan ma bay bu gay di tudu bay waji do lakh bi lek ma ma ni du lek lomb la ja jay ni mu nek ben ciore don ngeetu ko mu sikki sa non alhamdullilah rabbil alamin ak yalla alhamdulillah comme si meko fu man bi may wor da ngay si meko comme si meko alhamdulillah rabbi alamin alhamdulillah ndax yow sa dumu rek day ñaaw ni rek ko la xor rek xamne sa dumu day ñaaw yow ma la ko ñaan man ma la ko ñaan sama ko ben defé de ni pele boy bay ne ngeen ma xamay wala ngeen ma xamay état bi lumay togu defin wala ma xal wayu ki tak jabar any time mul ngay ngenté do any time dekk bi fi mu tollu ku xew ta any time mo boko tawandu ba setan lol de ay wa ban ané nga juddou won ma sa kadanté ngir yalla no juddou wala 2000 de mais kilum man fay tout ben rek man mom xew bi dama ko jël ambe kene da nga bëgg jël ki do ko ci ma gën ci xew no dama ci gën na do ci bi xew mi nga bëgg jël omelette ko la da koy zirik wala nga mayonnaise ko ndar ko ñu mën ko bok bal mako non def li nga wax man jamm rek la bëgg man xew bi na neex rek c'est fait de jaxame sama del ah da jox ak fi dig na mom sama xew ngeen may jël ku la jaw ma la koy wan digel bi ko no day bi mo don fecc ba suba du won ma xala wala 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 defit
seen ko dun reer jeexen der ko dul ci satane ak sa du ñol ñoo seen ko dun reer ay naal lañu wax dun reer ona geweli way wo bongo manish ñi nga mel yow na la ñi nga mel comme la lo xataake ya xatit wa ñi ko def de mara na ci taw Hey! Faramare Niankou